asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddik ñaar fukkeel gi ak benn nag naafila ak ñeenti rakkaa la ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal dooga safa wiitar rakkaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñaar fukki yoon faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñaar fukki yoon loolu nee nañ ku ko def mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla maanaam moom alali àdduna jëpp ba noppi def ko ci yoon suñu borom mel na ne itam ku jàng téere bi ñuy wax tawreet nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa ak Linjiil yi nga xam ne moom la Isaa yoroon ak téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Sabuur mu wàccoon ci Daawuda ak Furqaan mi nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam jàng leen am seeni barke te ñeenti téere yooyu téeméeri téere ak ñeent yi yàlla wàcce woon yépp dañoo dugg ci biir ñetti téere yi wëlbati ko dugg ci biir alxuraan kon mel na ne téere bu yàlla mas a wàcce bu nekk rek day mel ne jàng ko te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar loolu itam lu rëy la te xam ngeen ne kullu mawlidin yuladu alal fitra la yonente bu wax ku juddu da ngaa set wecc ci bàkkaar waaye ka lay yar di lay teg ci yoon mooy ki nga xam ne mooy tax nga doon ab jullit dëgg wala nga doon ab nasaraan wala nga doon majjus wala nga doon ab yahud wala leneen kon ku judd ku ne daa mel da ngaa set ci bàkkaar wecc kon yàlla na ci yàlla dimbali te taxaw ni ci seen mbokk Sëriñ Bàllo moo leen ko jotale di sàkku ci yéen ñaan wasalaamualeykum wa rahmatullah